Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak nga la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la rang muy gaaw. salaamaaleykum mbokk internet Mak TV Sénégal ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey nag ñu ngi route de Boune comme niñ koy defee saa su ne dañuy seeti ay ndaanaan tey ki ma seesi nag xam naa ne namoon ngeen ko te moom aussi namoon na leen quoi dama leen bàyyi juste ñu bàyyi ko mu présenté ñu xuus direct si waxtaan bi di ko nuyu nañ la. El Hadj ñu ngi lay fay bu baax a baax am mbégte ak contentement dérangement ak déplacement bi nga def ba ñëw fii tey kontaan nañ ci trop di leen fay bu baax a baax di fay mbokk internet yëpp waa Nan TV. Mak TV ok. Diko balaa ma lay wax kan mooy Diko wala lii parce que gars yi miin nañ la. Diko lan moo tax nga raar. Et pourtant raaruma c'est que nit ñi dañuy jàpp ne Diko dafa raar rek mais raaruma ndax maa ngi liggéey ak ñeneen actuellement nii maa ngi yëngatu ci yeneen série bientôt nit ñi dinañ ko gis te tamit defoon naa fi benn koor imam mi ngi doon daw Walfadjri bientôt tamit dañ koy defaat incha allah. tey boo ñu doon wax kan mooy Diko en tant que te avant artiste comédien bi nga doon kan mooy Diko. waaw Diko de benn doomu Pikinoise la yaroo juddoo Pikine yaroo Pikine presque màggee Boune fii nekk koo xamante ne nag moom jàngam soriwul teel a bàyyi école yaroo ci famille bu mag donc di dund ak sama famille waaw. ñàkk problème. tey yow da ngaa tëb rek ne dugg ci théâtre lan moo lu motivé ba nga dugg ci théâtre. non tëb dugg ci théâtre parce que boo seetee waroon naa cee dugg sax depuis lu weesu nit ñi di ma gis ndax sama yaay moom ci daan poussé sama yaay artiste la day jouer théâtre mais en pulaar ci la ko ñëpp xamee chaque jour moom daan wax def ko may négliger bañ koo def ba benn jour mu dem arko yóbbaale ma arko bu Géejuwaay gars yi di répété ma sentir ci li ñuy def sama bopp ma yëg ci scène bi répété gars yi ne ma naan ko sa doom ji aar moo nekk ci yaramam. day nelaw boo leen ko yeewee rek day yeew. loolu moo ma dugal ci aar. kon da nga ko juddoo kon ça veut dire da nga ko doon quoi. da ko doon sama yaay. ok. tey Diko dañ gis changement Diko bi ñu doon gis tey dañu gis ne da nga muuru xam nga nekk beneen Diko dafa mel ni daal Diko daal dafa mel ni daal nekkatul Diko bi moo. si Diko bi démb moo nekk nii ba tey. Diko artiste di yëngu ci aar bëgg aar trop moo nekk nii mais am na tuuti changement bi mooy hijab bi ma def mooy muuru bi waaw parce que nit ñi moom daanaka boo muuroo rek dañ lay xaw a tege de côté lu bëri liñ la daan boole dootul ñu la ci sentir parce que muuraay bi mais muuraay bi pour man du dara. li yàlla dégg la ma def ko te dama rëccu sax li ma ko yéex a defee. tey lan moo lu dugal si muuraay lan moo lu motivé quoi ba nga muuru Diko. waaw li ma motivé nag sama benn xarit na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mu tudd Zeynab Fall. depuis 2004 mu moo topp naa muuru man ma jëloon intention bis bu demee màkk ba ñibbisi man damay muuru. yàlla def mu dem màkk ñibbisi feebar. yàlla jël ko. donc man ba ma déggee ni gaañu ne ci saa si man laa jël sama kol ma teg sama man. mais dara safatuma ci àdduna parce que koo xamante ne sa xarit la woon da ngeen daan partager lépp mu bëggoon la. ak ni mu meloon te yàlla jël na ko du la fi bàyyi. te moom da doon def li neex yàlla et pourtant yàlla jël na ko fi. ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci li nga xam ne moom la yàlla tere. donc kon ñun ñu war nañ tiit reculer xoolaat suñu bopp bu baax muuraay jotewul ak dara ak dund bi ngay dund. waaw parce que muuraay ndigli rek la bi nga xam ne suñu borom moo ko digle dañ ko war a def. c'est ça. ñu taxaw foofu tuuti lan mooy sa relation ak soxna Zeynab parce que nekkoon na koo xam ne royukaay la. nekkoon na koo xam ne ñun ñëpp dañ ko doon suivre macha allah. nekkoon jigéen boo xam ne macha allah yal na ko yàlla yërëm taxaare ak aljana. tey lan moo doon sa relation ak moom parce que moom participer na li tax nga muur tey. kooku déggoo ma ne la kenn la woon ci man. Zeynab maag moom dañoo xaw a yàgg ba mu fi tuxusee 2004 ba tey maag moom ñu ngi ànd. caatam bi awosaa tey daanaka maa ko daan bambaane des fois. bu daan dem émission rajo. Zeynab defal ma lu ne nag ci àdduna defal na ma lu ne malgré daaw ma muur daan fréquenté këram dama daan def su may ñëw këram woddu sër. wala jël kol teg mu ne ma bul teg kol li nga xam ne nëbboo ko yàlla suñu borom bu ma ko nëbb mais su ma sañoon di ko jigéen ju baax nga kën-kënu la nga muuru
mais moment ba muy wax man dama gumboon tëxlu parce que gisuma woon dégguma woon parce que boobu xam nga see bi dugg na ma dund jeunesse bi daal mais ba ma demee ba nga xamante ne nii man ñàkk naa Zeynab man ci laa xam ne moom li mu ma daan wax dëgg la ndem moom mi nga xamante ne mi nekkoon ci digle yàlla li mu digle ci la nekkoon nekk ci ndénkaane borom këram li borom këram sant rek ci la ne musul mooy borom këram benn yoon musul def lu nekkul borom këram benn yoon et pourtant yàlla jëlee na ko fi te man mu nekkoon koo xam ne dafa sori woon ci man nee naa man nag il est temps ma yeddaat sama bopp parce que kii li ma daan wax ngëneel la te li ma daan wax jàmm rek la ma bëggal te et pourtant ba ma ko defee sax xam naa ne jàmm jëm ma bëggaloon man gis naa jàmm ji ñu ngi gis ne sa xol mu ngi tooy donc dañuy génn tour foofu noonu ñu dugg tey li tax ñu xam Dicko tey Dicko ñu ngi ko xamee ci série Pod et Marichou tey ku la xam ci Sénégal Pod et Marichou moo tax ñu xam la ñu gis ne saison 1 saison 2 yaa ngi ci woon tey gisatuñu Dicko ci Pod et Marichou lu ko waral lan la lu xew wax nga dëgg Dicko moom yaakaar naa def na téléfilm avancé Pod et Marichou mais yàlla fa la jaarale sama génn sama fël foofu la ma ñëpp xamee ràññee ma foofu ma nekk fa saison 1 saison 2 troisième saison bi noonu ñëwuma quatrième saison peut-être que bientôt mu jeex tamit kenn gisuma non loolu nag moom yaakaar naa mbokk internet yi laa ko laaj ñu posé la ñoom question boobu xëy na ñoom ñu am réponse bi wala tamit li ma muuru parce que dégg naa ci wéewu bëy ndax nit ñi moom dañuy wax rek dégg naa man sama muuraay bi moo leen tax woowaatuñ ma donc pour man Dicko rôle bi mu doon incarné ci Pod et Marichou bu soloon li ko gars yi di defee sax su ma li kaamoon sax mooy li gars yi di wàccee ibaada yi di wàccee ci kanam sax pour man waruma tere mën a jouer rôle boobu parce que man rôle yaay laa na jouer kenn mosul gisee ma sol tubéy jouer ko wala naka sul noonu yëre olof rek laa na jouer wala ma misooru donc rôle boobu mënoon naa continuer maintien ko mais donc xëy na ñoom ñoo xam daal waa Mborodi ñoo xam li tax sentir waatul Dicko ci biir production boobu amaana foofu la rôle bi waroon na yemal nañ ko fa la am na ñu naan Dicko dañ ko dàq parce que mooy li nga wax rek loolu laa dégg muuraay bi moo tax ñu dàq ko ñu koy déggee noonu laa koy déggee parce que li ma la nangul nii am na waa Dakar Buzz bëgg nañ ko ci man ba tàyyi bëgg ñëw di def ak man émission sama xarit moo fa nekk man maa doon bañ lii je comprends nga mais yow dañoo bokkoon Pod et Marichou di liggéeyandoo foofu donc niñ ma fi ñàkkee gis du man kese lañ fa ñàkk gis ñàkkee nañ fa gisee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen am na ñu may laaj na muy waa yéen seen série bi ni mu demee nii yow ana doom bu góor bi nga fa juróon nii commencé di mais dama xam la leen répondre dama leen noo jël leen seen temps rek dina ñëw loolu laa am lu ma leen mën a wax parce que tamit loo xam ne leeral luñ la yow mënoo am réponse boo nga xamante ne da nga koy jox nit ñi da ngay tâtonner rek di wax donc li ngeen ci am laa ci am tey noo gisee Pod et Marichou avant ak Pod et Marichou série yi quoi noo ko gisee neex na neex na xam ku nekk nag ak ni ngay sentiré am na ñoo xamante ne bu première saison deuxième saison moo leen dàkkal ba troisième saison moo leen dàkkal am ñoo xamante ne ñu ngi critiquer actuellement nii parce que ñu ñëpp ñu ngi koy gisandoo ci internet yi ñu ngi critiquer je comprends li tax instant bi famille Pod rek la ñuy gis ci série bi yëpp lu muy rëy benn famille rek la famille Ndiobène rek ak seen histoire donc xëy na ñoom noonu la ñu sentiré seen scénario bindee ko noonu xëy na tamit bu ñu leen laajee ñoom ñu am ci seen réponse tey looy wax sa fans yi namm nañ Dicko vraiment ci kanamu écran bi parce que am na ñoo xam ne tey suñu suivre Pod et Marichou Dicko moo taxoon ñuy suivre Pod et Marichou tey ñooñu loo leen wax waaw li leen wax nag nañ xaar parce que du Pod et Marichou rek moo fi nekk série boo xamante ne dafa war a daw Pod et Marichou day jeex yeneen série ñëw ñun ñu ngi pare pour liggéey leneen li nga xamante ne ñoom buñ ñu ci gisee dinañ ñu gën a naw te dinañ kontaan incha allah waaw Dicko à part ñu jóge tuuti ci Pod et Marichou tey lan mooy projet Dicko ci lan la nekk lan lay waaj waaw mooy li ma la wax rek temps yi maa ngi nekk ak benn label bu tudd Fekkel TV benn producteur la bu mag macha allah xam naan bientôt gars yi xam ko parce que fi nga xam ne ñoom waaleeg ñëpp a fay jaar moom kooku du ko ndaw donc maa ngi liggéey ak ñoom bientôt am na série yi nga xam ne teg nañ ko pour dem ci incha allah na gars yi xaar ñu ngi ci Dicko daal actuellement nii ak loolu la nekk ak business boppam yan genre business gars yi leeralal gars yi dañ bëgg a xam ban business ba may jaay damaa fàtte Dicko Dicko bi mu nekkee ci Pod et Marichou célibataire la woon léegi je pense bien que une femme mariée non célibataire la ba
waxal gars yi célibataire laa. waxal gars yi nu mu demee noonu. non célibataire laa bu ngande. bu ngande célibataire laa bu ngande bu ngande waaw. donc ba léegi célibataire ba nga léegi quoi. célibataire laa waaw. ah kon gars yi lan la ñuy xaati ko. non ba ci kanam. déedéet waxal gars yi. ba ci lan la kanam. ñuy xaar lan moo tax. ba ci kanam ko macha allah. mais ba ci kanam dafay jotagul rek. non déedéet dàq bi. ngay bàyyi nga wax gars yi ñu ñëw. non dàquma kenn. tey boo ma doon wax tey. façon góor bi nga bëgg. tey nan nga ma koy décrire. góor de li ma ci soxla mooy ku am yërmande. ku jullite. ku bëri sutura. ñett yooyu su ma ko gisee ci góor seel ko. man li gars yi di wër ci góor man wëruma ko ay villa ay voiture xam nga. loolu après la. mais boo amee diine am yërmande am sutura yow yaakaar naa yow leneen loo fekk ci ku góor kër rek bénéfice la. tey ñu gis sénégalais je dis que surtout. surtout xale yu ndaw yi. surtout xale yu jigéen ñi. ñu bari ñëpp dañoo bëgg a def ay série. tey da ngay wax ak kenn non dama bëgg a feeñ tey boo leen doon wax ab métier bi nu mu mel. ak risque yi et tout tey ban conseil nga leen di jox. ñu def ci ndànk man bu dee mu doon tey dama def série. pourquoi. si dafa bëri coono. bëri na coono goo xam ne mënoo ko sax wax parce que des fois dangay am foo bëgg a dem sax yow doo fa mën a dem parce que sa tur jiitu na sa jëmm. est-ce que comprendre li ma la des fois sa tur day jiitu sa jëmm nit egg si yow da la ngay doon lijjanti sax faf da nga koy baax. dal na ma fii ma dem Saalum sama rakk la ñu mayoon njëkke ma ànd ak moom ñun pour ñu solu sax ci néeg bi ma nekkoon sama yaay def ne yow dootoo ñu toppati. pour wax la ne rek coono la mais benn côté tamit mbégte la ndax voyagé naa fi Nouakchott di ñëw samay bagage ma war ko fay ma ko dem naa fi Gambie ñëw samay bagage ma war ko fay ma ko parce que ñu naan ay kii yaayu Salla la yow kay indi ñu bind bagage yëpp may la ko. donc neex na benn côté mais coono la benn côté. te xale yi tamit nañ ci def ndànk bëgg dégg riiru sër yi ba daje ku mel ni benn hélas di woote casting def la promotion canapé naan la yow laay def actrice non dafa bëri. nañ ko tëddee bu ma dugal de man xëy ma dugal yow waxal rek. non dafa bëri li may expliqué nii dafa bëri dafa am. li ma lay wax nii dafa bëri da ngay gis des fois koo xamante ne surtout léegi dafa gën a yàqu ñun jamono ñu ciy nekk. xam nga ñun gis ñu woon loolu jamono yooyu maa ngi nuyu waa Arco bu Guédiawaye de passage parce que man fa laa mbapatee fa laa jaar xam la ma la. des fois ñu li ñu leen njëkk a wax gëmal sa bopp bu la dara jaral bëgg feeñ télé bu mu la jaral yenn yi. comprendre nga pour wax leen rek xale yi léegi nag yenoo nañ ko yenn goo xamante ne ba loolu leen proposé dañ koy nangu. kon loolu lu existe la lu am la. dafa am parce que man am na benn xale bu ma boole woon ak benn waaye pour casting. après la dafa ma woowaat di ma expliqué kooku li mu ko wax man ko bakkoog mu sérim ni da ngay gëm sa bopp. jigéen amul lu dul boppam. gis nga série day jeex. série day jeex benn laps de temps la te jigéen carrière am yàggul. te ñun ay yaay lañ ay royuwaay lañ ëllëg la ñu war a sóoraale tey bu mu neex rek nga yaakaar tey la yem bu neexee tey sóoraaleel ëllëg te xam ne ëllëg du añ du reer mais lu mat a sedd la li gën a ñaaw nag nga toog sa saal dem ba nekk mag dem màkk ba ñibbisi yow téye sa kurus ñuy wane sa yenn image yi sa xel daw ci la taxoon nga def image bi sa xol di jeex donc lu c'est important lu jar a sóoraale xale yi bàyyi leen xel ci loolu tey di ko ban séquence la def séquence boo xam ne genre du ko fàtte séquence boo xam ne saa yu koy rappelé wu rek day am luy des si moom quoi. waaw mooy Salla bañ ko évacuer di ko yóbbu pour faji ko. waaw boobu moom tuuti woon na ma trop. da nga ko dund quoi. non dund ma ko mais dama noo xalaat ne bu doon sama doom la dal. ak moment boobu noonu ma tiimoon Salla. waaw te période bu mu koy tourné daf fekkoon sama nijaay gaañu même pas 3 jours ñu ñëw di ma ko tourné loo. ni ñu muuree Salla lu weex image boobu ma koy gis sama nijaay ni mu tëddee woon donc série boobu metti woon na trop pour ma génnoon ci. kon des fois di nga tourné benn séquence boo xam ne lii da nga siy gis trop sa bopp. waaw day am. dafay am bu baax a baax. des fois ni def loolu loo xamante ne mooy loolu nga xam ne lii laal na la même bu fekkonte ne yow sax yaa ko dund mais ku la jege dund ko ba nga xamoon ne lii metti woon na ba yow yaa ko doon defal affaire yooyu ñu joué loolu. tey lan nga rëccu si sa carrière lan nga rëccu. non rëccu ma ci dara franchement. li ma ci rëccu rek mooy li ma la wax li ma yéex a muur. su ma xamoon ne sama mujjantal fii la man ba may am 7 ans 8 ans laay muur ah. su ma xamoon sama mujjantal fii la. loolu rek laay rëccu lu ma yéex a muur loolu rek laay rëccu sama àddina mais à part ça sama aar bi rëccu ma ci dara. parce que macha allah musuma ci am fakastal waaw sama première cassette maa ngi ko def ak Jimboori gan gi la tudd boobu mu ngi def boo tàppee YouTube sax gis ko xam nga nax na ma moment boobu mais après dama cee sant yàlla c'est parce que lan moo tax daf ma woon yoon. tourné loom la ma def tourné ba tournage bi jeex affaire yi di daw fu ma dem sama tour moment boobu dama daan dem Màggal Tuubaa dama ko fàtte mus naa dem gars yi ma ko naa may di ko maa ko sawaa gën naa laa gis
or que ne xaw ma ko mais nuyu nante laa ko doon nuyu mun a may yow ba nga amee doom nag sa jëkkër ji ne du la ngénte donc kon moment boobu gars yi ñu ngi doon suivre parce que ñoom mooy ay CD lañ doon jaay jamono yooyu série yi bëriwul woon loolu 2013 la woon loolu moo ma ci xaw a kii tuuti mais artiste bu ne jaar na ci ñu nax la benn yoon lan nga dund loo xam ne mu neex la trop ci sa carrière nga xam ne aussi doo ko fàtte ci sama carrière art bi nii ci art bi waaw ba ñu ma joxee sama premier salaire mbarodi waaw boobu neex na ma trop parce que boobu dama ñëw partagé ko jox sama yaay dama koy jox yónnee sama papa tey si loolu sax laay revenir tuuti parce que tey yow artiste comédien nga tu vois donc loolu mooy seen métier tey nga toog defoo dara est-ce que tey amul lum la yàqal non gars yi dañuy yaakaar ne yàqal na la dara pour or que yàqalu la dara mooy li ma lay expliquer xam nga des fois nit ki bañ la gis yaakaar ne da nga toog non fekk ñun tooguñu ñun dañuy def ay tournée ñun boo gisee ñun tournée yi ñuy def ñun moo ñu gënal ñun série yi gars yi di seetaan c'est que dafa nekk série yi ngay gën a siiwee mais tournée yi nga xamante ne benn 1 mois ngay ñëw fa indi sa 450 000 bu weex tàll sa passe du ci bokk sa dara du ci bokk donc kon boobu moo daax ñun dañuy def ay tournée dem ci régions yi ay Gambie ay Mauritanie xam nga dem Fuuta ñun dañuy def ay tournée mais théâtre olof ak pulaar su comprendre si scène lay doon gars yi di dagg billet di leen seetaan ñun dañ ba may yëngatu ci yooyu mais bu fekkente ne toogalu yaa gisuñu la ci écran bi nag dañuy yaakaar ne da nga toog fekk na yow yaay sa activité yi nga daan def ci art ba léegi yaa ngi koy def mais différence bi rek mooy que ni feeñul ci télé bi mais boo tàppee internet bi di nga ko gis incha allah. tey lan ngay wax say fans lan mooy sa mot de la fin lan ngay wax sa fans yi. waaw xanaa nuyu leen jaajëfal leen rek ne leen bëgg naa leen benn bu ñu xool ci man ba bëgg ma rek xool naa lu ko raw ba bëgg leen ndax dara du man sans ñoom li ma doon ñoom ñoo ma ko def parce que ñoom ñoo may encouragé xam nga naan ma jàppal dina baax di ma bégee ñoom ñoo ma yokk jom ak fulla ak fayda waaw. merci beaucoup jërëjëf. waaw gars yi yéen a ko gisandoo tey ñu indi leen koo xam ne je pense que namoon ngeen ko torop quoi. ñu séq waxtaan bu rëy vraiment di ko remercier bu baax ñu ngi woon fii Route de Boune seet si Dicko vraiment mu nekk ndaanaan parce que ni ma leen ko waxoon rek man ndaanaan rek laay invité. tu vois donc mu nekk ndaanaan si li muy def gars yi namoon ko mu ñu waroon ñëw pour éclaircir gars yi lan moo tax mu raar tu vois donc di jox daje beneen émission incha allah si sama ndaanaan di leen ñaanal bu baax. di remercier aussi sama caméraman bu ñaawal bi libaas xam ne lu mu filmé rek baaxul lu mu filmé baaxul di ko remercier bu baax donc di leen jox di daje si beneen émission sama ndaanaan. Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni mag mooy njiit mag moom la ñuy bàyyi xel moom la ñuy bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc mag nga la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV mag leen di bëggee. Mag la TV la. muy gaaw.